Bismillahirrahmanirrahim. Salaamaaleykum rahmatullah sunu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi kontaan jàkkaarloo ak yéen fii ci rajo Dunia Vision seen magazine café presse gannaaw bu Dieng Diop jaaree fii defal leen li nga xamante ni mooy seen yëglekaay yu jëkk yi ci wàllu information. dañuy tàmbali ak sportif yi ñi nga xamante ni ñoo bëgg sport muy journal bii di sunu làmb dafa dikk ak ñun ci ki nga xamante ni mooy Papa Sow ak Siteu. wax ne diggante bu yaatu la boo xamante ni teg nañ ci 70 millions kii di Fallou Ndiaye moo ko def loolu moom la sunu làmb xëyee tey ginnaaw bu mu waxee ci diggante Serpent Noir ak Caatu Yarax ne ficelé nañ ko wax ci de saison 2018-2019 bi nga xamante ni am na juróomi recours yoo xamante ni vidé nañ ko wax également ci même saison bi 16 KO enregistré record ñëw na ci ki nga xamante ni mooy footballeur bu bees boobu nga xamante ni moom la Barcelone génne ñu di ko wax Ansu Fati mu nga dëkk fële mu nga sosoo boog wala mu nga juddoo fële ca Guinée Bissau nekk koo xamante ni nag wax nañu ne dafa mel ni daal Espagne la bëgg a football wax nañu également ci record ki nga xamante ni mooy Seydou Sy di football Monaco bëgg na am compétition pour mën a bokk ci équipe nationale bi wax nañu ci làmb ji également Reug Ama Balla ñoom ñëpp ñooy nekk top flop saison 2018-2019 stade ñëw na ci ki nga xamante ni mooy moom la ñuy wax Idrissa Gana Gueye mu tuddee ko poumon du Paris Saint-Germain koo xamante ni daal kenn mënu ko desel bàyyi gannaaw ñu wax ne réussir na sa première prestation wax également ne kii di entraîneur bi Tuchel allemand bi kontaan na lool si moom wax ne macha allah il a été excellent que def na match bu mag espace yëpp tëj na ko ñëw nañu également ci stade ci li nga xamante ni mooy surutilisation Sadio Mané Carragher ancien footballeur bu Liverpool moom dafa d'accordul Jürgen Klopp tontu ko loolu ki nga xamante ni mooy stade ubbee tey ginnaaw Neymar Dybala Sanchez Icardi yi nga xamante ni xamaguñu fan la ñu war a féete ñu dem ci journaux yi nga xamante ni ñoo fi njëkk aksi Populaire 24 heures wax ñu ne le pouvoir de Macky dafa xaw a nekk mel ni luy xaw a sooxe ci jamono bi ñu gis ci Moustapha Diakhaté mu am kàddu yu bëri yu mu ci wax ñu wax également ci point de presse boobu nga xamante ni kii di maître El Hadj Diouf def na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko ci mbirum 94 milliards yooyu ñu wax maître El Hadj Diouf wax ne dañu koy porter plainte ginnaaw 24 heures am na beneen boo xamante ni mën naa ci dem moo xam tribune moo xam direct moo xam quotidien Dakar Times ñëw na ci mbiru maître El Hadj Diouf mi def son point de presse démb wax ko ci Sonko ñu dem ci ki nga xamante ni moo di Populaire Vox Populi ñëw na ci ki nga xamante ni information bu scoop la nag boo xamante ni ñoom ñoo ko joxe ginnaaw bi ñu amee waxtaan ak kii di Cheikh Tidiane Seck mu wax ne Macky Sall ñëw na ci résidence su Abdoulaye Wade bi ñu ne ñu ngi ci tabaski ci guddi waaye nag li ko xaw a jaaxal mooy xëy na lam fa jële moo tax communiqué wu ci noonu la ko Populaire titré gannaaw seeni appel yu bëre ñu dem ci beneen journal l'Observateur wala Sud Quotidien ñëw na ci équation Khalifa Ababacar Sall wax ne patate chaude la wax ne lu posé problème la ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall nan na koy résoudre journal bi loolu la laajte ginnaaw mbiru maître El Hadj Diouf ak Ousmane Sonko ñu dem ci beneen yëglekaay mi nga xamante ni moo di l'Observateur wax na am na waxtaan ak Oumar Sarr ñëw na moom wax ci mbiru Karim Wade wax ci diilu libération bi nan la demee ak wax également nan la desewu Ousmane Tanor Dieng déclenché lii di remaniement bi am fële ci parti démocratique sénégalais wax également l'Observateur ci mbiru drogue boobu nga xamante ni jàpp nañ ko fële ca port autonome mu nekk lu bokk ci seen i yëglekaay ñëw nañu également ci mbiru terre bi nga xamante ni l'Observateur dafa tàllal micro ñi nga xamante ni ñooy population yi ñu wax ci seen métit ñu ci bëri d'accord ñu ci projet boobu. Le Soleil
Le Soleil ñëw na également ci coopération diggante nippon yi japonais yi ak sénégalais yi wala boog africains yi wax diggante bi lan lañ ci mën a am ci wàllu profit et cetera. Le Soleil loolu la titré ñu dem ci beneen yëglekaay bi nga xamante ni moo di defe naa mën na nekk Témoin wala mu nekk Les Échos. Témoin, Les Échos, L'As, Enquête. Les Échos ñëw na ci diggante Maître Ousmane kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Maître El Hadj Diouf ñëw na également ci mbiru déclaration boobu nga xamante ni moo concerné Khalifa Ababacar Sall wax ne daanaka àdduwu ci wax ne ñi nga xamante ni ñooy ay jegeñaaleem aussi ñu ngi préparé 900 jours yooyu nga xamante ni moo ko dese wala boog moom la dundagum. ñu dem ci beneen yëglekaay Walfadjri wax na également la guerre des plaintes maanaam diggante Ousmane Sonko mi déposé plainte ak Mamour Diallo mi déposé plainte par le biais de son avocat loolu la Walf xëy tey ñu dem ci ñi nga xamante ni ñooy Libération ñëwaat na ci mbiru ki nga xamante ni mooy mbiru drogue boobu ñu nga xamante ni def na ko daanaka série boo xamante ni moom la ubbee ci weer wi yëpp. ñu dem ci sunu ganu tey moo di Amadou Ba di directeur de publication journal bii di L'As quotidien. Amadou dañu seq ak moom waxtaan boo xamante ni dafa li ko sooke mooy seen une bi ñu titré démb jëmale ko ci Karim Meïssa Wade kii di Mamadou Thierno Talla nekk fële sa Kigali wax ne daf ko jox loxo gisante na ak moom ci loolu la ñu prétexté suñu waxtaan. Amadou ginnaaw bu ñu la nuyoo lan nga ñuy wax ci mbir moomu. waaw Abassane maa ngi lay nuyu di rafetlu aussi invitation bi di nuyu say téléspectateur ak say téléspectatrices doon rek addu ci li nga wax ni mooy mbirum une bi ñuy ne tey ñu ngi def accent sur mbirum accident yi parce que booy seetlu ñaari fan yi accident yi bëri nañu lool tey tamit ay bakkan yu ci rotee dafa bëri lool ba tax nañu daal di une li ni mel pour au moins alerter nit ñi xam ne décompte baa ngi macabre te faw ñu saytuwaat mbir mi parce que accident yi lu ñu nekk di rey ci ay doomi aadama bëri na looloo taxoon tey daal ñu jublu def une bi ci wàllub hécatombe bi am accident bi nga xam ne am na fële ci yoonu Louga bi ak beneen accident boo xam ne am na fële ci Casamance ba juróom benn bakkan rote fa loolu daal muy loo xam ne moom la ñu gën a yaatal moom la ñu gën a mettre fësal bokk ci journalu tey bii nii. waa Pape Assane entreprise Sénégal entreprise de presse xam nañ ne rentabilité newu ci parce que il faut pas se voiler la face ñun da ngay xool ñun ñii di man mii di wax ak yow da ngay xëy bind sa journal ba boo xam ne peut-être ay 20 francs nga cee am parce que boo xoolee journal bi journal papier lu ci am. li nga koy jaay 100 francs déjà journal bu norme y a qu'au Sénégal la ñuy jaay journal 100 francs je pense que modèle économique bi déjà baaxul mais comme je pense que patron de presse yi waroon nañu mën a toog waxtaan si li ni mel ñu jéem a xool solution parce que journal bi jar 100 francs lan nga munee doon ab quotidien nga fay impression fay employé ci li ñuy mel c'est-à-dire que boo amulee publicité te publicité bi tamit xam ngeen nu muy doxee bu fekkente ne am na yenn attaques yi ngay attaqué nguur gi boo tulee doo am publicité donc yooyu yëpp environnement bi dañ ko war a saytuwaat bu baax a baax mais vraiment presse bii ni mu nekkee nii c'est très difficile c'est très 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 difficile les conditions de travail ak yoonu mais bon comme faw mu exister te tamit ñun yàlla dafa dogal moom lañ jàng duñ ko bàyyi moom rek lañ xam moom la ñuy jàng moom la ñuy def donc quelle que soit difficulté dinañ ci taxaw jéem ko redresser mais sur le plan économique il faut dire que entreprise de presse Sénégal actuellement nii nu muy doxee ak environnement bi yombalewul taxut mu dëgër noonu mais boog dañuy ñaan rek mën na am ay changement am ci environnement économique mais dafa métti lool waaw dossier OFNAC boobu ñuy wax sax booy seetlu
benn responsable des jeunes réew mi moo porté woon plainte ñu mbirum Prodac bi def naa ci la OFNAC daal di saisir enquête bi nekk di déglu actuellement ay responsable bokk ñu liggéey woon ci mbirum Prodac boobu scandale boobu ñu doon wax bu ñu tuumaal ci ay kilifa yu nekk ci réew mi. Je pense que boo jógee ci boobu tamit bind nañ fii loo xam ne ñëpp a ngi koy waxtaanee mooy règlement de compte au palais loolu tamit ba tey kenn weddiwu ko loo xam mooy rek pour firndeel le ci yoon bi ñu nekk ci loolu moo mus a nekk fooru laas muy indi ay information c'est vrai depuis quelques mois Thierno nekkatul ci gestion bi. Amadou dama déparé mbiru Karim Meïssa Wade boobu nga xamante ni waa Parti démocratique sénégalais daanaka def nañ ci communiqué pour wax ne que loolu amul que Karim Wade nekkul Kigali mën nga si ñëw précisément. daf ma koy bàyyee daf ma ko jaay su ma ko mënee wax bàyyee ma ko ma war ko continuer mu def tamit loo xam ne lu rafet la ndaxte mënoon na ko jaay keneen mënoon na ko jox koo xam ne xëy na moo ëpp xaalis wala mu ut ci loo xam ne lu bëri la waaye dafa jàpp ne man ak moom jàpp ne war naa mun a reprendre flambeau bi. liggéeyal Sénégal je pense que loolu la def duñu def lu dul rendre ko hommage te tamit ñu yàpp ne du guleet ci Thierno ku ko xam-xam ne ku farlu la ku taxawu ay liggéeykatam la bokk na ci ay directeur wala bokk ay borom média yu mun a wax ne man sama employé amul benn employé bu mun a wax ne mos naa toog 1 mois te fayuñu ko salaire donc je pense que loolu rek firndeel na ne nit ku ñu war a ràññee la ku ñu war a rendre hommage la ñun génération bi rawatina man mi nga xam ne wóolu na ma teg ma ci kanamu service am te itamit ba tey jii nii yàlla dogal mu war ma ko séddee loolu yëpp itam moo war ko cee gërëm parce que liggéey naa ak moom ci li toll journal bi buñ ko lancé ba tey maa ngi liggéey ak moom. tukki naa c'est vrai dem naa États-Unis mais même bi ma nekkee foofu itam daan naa liggéey ak moom ba moom sax daan na fa dem donc mën naa wax ne ku baax la koo xam ne xool bi dafa rafet ku ñu war a sargal la maanaam Sénégal daf ko war a delloo njukkal booy xool yi tamit sax Thierno Talla moom mooy presque baayu presse people bi boo xoolee presque à 100 francs boo xoolee populaire tey jii nii journal boobu nekkoon populaire ba ñu fa nekk léegi Vox Populi bokk na je pense que moo nekkoon premier directeur de publication boo jógee foofu nga dem ci l'observateur bii nii ñu nekk l'Obs bii doon tey jii nii numéro 1 ci wàllub njaay boobu yi tamit moom moo ko boosté dafa daw quelques mois rek mu ñëw jël ko yóbbu ko ba fu kenn ba dépassé sax populaire fu mu nekkoon bi mu fa jógee itam laas mu ñëw lancé ko. bon je pense que dinañ ci ñëwaat waxtaan la bu ñu seqoon ak ki nga xamante ni moo di Amadou Ba di directeur de publication laas daañ ci ñëwaat ci wàllu précision ak réponse un peu beaucoup plus ajustée ñu di leen di gërëm ci seen seetaan di leen jox dig daje ëllëg incha allah.